bismillahi sil xafuuri wa sukur ci barke Seexi Mustafa Abdu Shakur Seex Mustafa amoon ci dunya yaa tax nu xam Yàlla ba daw yi bon yaa Seex Mustafa Abdu Shakur Faal yaa dem tere nasaraan wa mat leen jëme ci Cheikh Ibrahima Fall xamal leen Cheikh Moustapha Fall yaa dem tere nasaraan wa mat leen Fall jëme ci Cheikh Ibrahima Fall xamal leen Cheikh Abdou Shakur moo di yow te yaa di moom Faal jox na la ay jikkoom te jox na lay meloom turam ba mooy soppiku waaye jëmu ji moo fi newoon gay ndëngaloor gi maa la ñee amoo moroom Faal Cheikh Ibra jox na lay niyoom Abdou Shakur jox lay jikkoom jaaraamam di Mustafa yaa di gaal gu dootu suux tagal du gaare kenn du ko buux tagal du feex du dis ba suux jaaraama am di Mustafa Faal xam naa te yéene Faal bu wér mooy ñëpp am woto bi kër ne kenn du xiif kenn du mar Faal jaaraamam di Mustafa xam naa te yéene Faal bu wér mooy ñëpp am woto bi kër ne kenn du xiif kenn du mar Faal jaaraamam di Mustafa sabab nga jaaxal na wolof ku dëkk Saalum mbaa Jolof kenn amatul tolof ngir tab ga am di Mustafa Cheikh Mustafa Abdou Shakur Faal sabab nga daa mel ni nawet boo xam ni suy taw du sawet xamul noon xamul xarit tawal nga ñëpp Mustafa Cheikh Mustafa Fall Cheikh Abdou Shakur Fall turam mooy sa tur Fall du ngeen ñaar ndax la mbër ma wax ca way wala doy na waar min ni loxo an foo xam din wa shukur daa xidmatin lil Mustafa Abdou Shakur minni loxo an foo hamdin wa shukur gaa xidmatin lil Mustafa Abdou Shakur yaa bëgg sa njaboot am yërmande Faal ku ñëw ci yow nga duy ko leer mu mandi Cheikh Mustafa Faal yaa gis ku daan ci ko ka sàcc kay naan nga fóot ko jox ko kaasi leer ya muy naan Cheikh Mustafa Faal Cheikh Mustafa Abdou Shakur Faal xam naa sa yéene Faal bu wér muy ñëpp am woto ci kër te kenn du xiif kenn du mar jaaraama am di Mustafa yaa dem bëreewi nasaraan wa mat leen Faal jëme ci Cheikh Ibra Fall xamal leen Cheikh Moustapha Abdou Shakur Fall yàlla na fi yàgg te wér bismillahi sil xafuuri wa sukur ci barke Cheikh Moustapha